daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Sen Production, Islam ca kanam. kii benn waay la bu am fanweeri at ak juróom nekk koo xam ne itam ku am lijaasa la ci wàllu njàng maanaam bi mu nekkee xale nekk seen village yàlla dimbale na ko ay waajuram jàppale ko ci njàng mi mu jàng ba toll fépp fu nit war a toll ci xam-xam taxoon na nag mu amoon yaakaar loolu ci dundam ngir mën a tekki ngir dimbale ay waajuram ndax yaayam ak baayam ay mag lañ ak benn sëram ñoom la am te ñoom ña nga dëkk ca village ba moom nag ca village bi la jàngee ba def li nga xam ne mooy terminal dem université bi mu ñëwee Ndakaaru nekk fii ci université bi ba am ay lijaasam waaye nag liggéey te ko lool maanaam daal mënul am liggéey jàng na ba am lépp loo xam ne nit war na ko am ci njàng ci réew mi waaye mënul am liggéey te ay waajuram ak rakkam bu jigéen moom la ñu yaakaar moom mi nag moo ngi tudd Abu nag lu mu mën moo ngi koy def ci góorgóorlu ngir wut liggéey yaayam daf koy soññ toujours di waxtaan ak moom naan ko même boo amul liggéey loo am rek même boo amul liggéey bi nga bëgg loo am rek na nga ci jàpp te nga suturloo ci loolu maanaam daal na nga nekk ko doylu ci lépp loo xam ne am nga ko. baay ji nag moom Abu moom la niru jikko ndax baay ji dafa bëgg xaalis lool bëgg alal Abu itam kasaalika moom tamit dafa bëgg alal bëgg gi mu bëgg alal tax na mënul am liggéey bu baax ndax liggéey bu mu wut rek boo xam ne proposé nañ ko ko rek daf koy xeeb ndax lijaase bi mu yor yaakaar na ne war na mën a liggéey yu kawe yi nga xam ne day toog ci bureau yi daanaka ci diir bu gàtt mu tekki nekk borom alal la waral loolu nag mooy dafa gis moromam yu bari jaar nañ foofu gis na ñenn ci ay moromam daal tukki nañ wala daal yóbbu nañ leen ci ay entreprise yu mag ñu fay liggéey di fayeeku salaire bu baax Abu nag muy góorgóorlu waaye bëtam fa mu ko teg sori na loolu tax na nag bëgg-bëggam boobu tax na mu yéex a am liggéey ndax liggéey bu nekk rek daf koy xeeb ndax jàpp na ne far foos rek dafa war a am liggéey boo xam ne dafay méngoo ak li nga xam ne mooy xam-xamam ci diplôme yi nga xam ne moom la am. ci noonu itam Abu daal di nekk Ndakaaru luye fi chambre boo xam ne weer ñetti junne lay fay muy góorgóorlu saa bu xëyee dem wuti lu mu liggéey des fois ñu jël ko ci station mu def stage ci benn service lu mu fa am ci weccat bu weer dee mu yónnee ko ay waajuram xaaj bi mu desee ko di ci dund noonu la nekkee woon di góorgóorlu waaye bëgg-bëggam sori lool taxoon na daal bërëb yu kawe yi fu ne la fay dem di demande liggéey waaye comme ni réew mi di doxee rek soo xamul kenn wala xamoo fa kenn wala xamoo ku lay jàppale da ngay am problème pour am liggéey ci bërëb yu kawe yi maanaam ci entreprise yu mag yi taxoon na Abu daal am lu ko naqari lool ndax rêveem yépp moom muy tekki mooy daal na tekki daar nu mu gën a gaawee mais loolu mënul woon nekk. benn jamono doon na xalaat sax dugg ci gaal yi dem bitim réew waaye loolu mujjul jàppandi ndax gaal gi mu waroon a dugg pour dem bitim réew semaine bu ko jiitu maanaam ay bés yi ko jiitu dafa amoon gaal goo xam ne moom dafa demoon bi gaal googu demee ay jafe-jafe xew ci mbir yi ba yàlla def ñu duggoon ca gaal ga lu ëpp ci ñoom faatu ñenn ñi ñu daal di leen indiwaat maanaam daal lu soriwul ay bis rek dégg na xew-xew boo xam ne xew na ci gaal yi ba tax na nag ñemeetul dem loolu moo tax daal mu mujj dal di toogaat Ndakaaru nekk ca la mu nekkoon di góorgóorlu di foraatu lu mu am rek def ci boppam li ci des mu yónnee ko ki nga xam ne mooy yaayam ak papaam. léegoo-léeg papaam woo ko téléphone wala moom mu woo papaam téléphone wala sax ba événement jotee day dem seen dëkk ngir passé fi li nga xam ne mooy événement lu mel ni korité wala tabaski wala yenn bis yi nga xam ne ay bisu feet la waaye lu ci ëpp rek buy waxtaan ak papaam wala bu ko papa ji woowee dafay wax ne ko Abu góorgóorlu ndax ñun yow la ñu yaakaar xoolal doomu diw ji li muy defal baayam xoolal diw li muy defal baayam xoolal diw li muy defal baayam toujours yaay ji danaan ko papa ji bàyyi ko rek mu góorgóorlu lu mu am rek ñu xam ne loolu mooy wërsëgam waaye bu ñu ko jéemee soññ dina dugg ci loo xam ne waru cee dugg noonu Abu itam li ko baay ji wax mu koy dégg bu baax di def lu mu mën ak lu mu mënul ci wut alal ju bari te takku
ndax daal réew mi boo fi nekkee te amoo alal da ngay sonn lool. loolu nag taxoon na Abu moom taayewul benn yoon tey du noppal benn yoon. bëgg nag sol yu rafet, bëgg ay dàll yu rafet ak verre yu cher, di laal parfum bu cher, nekk ci nekkin bu luxe te yorul dërëm, day daaba di góorgóorlu. loolu taxoon na mu sonn lool, dundam métti lool. waaye nag li ci gën a yéeme mooy Abu dafa bëggoon fo, maanaam di jaxasoo jigéen ñi, maanaam daal di doxaan ak di génn ak jigéen ñi, surtout ñi nga xam ne dañoo taaru lool. waaye loolu ñàkk gi mu ñàkk taxoon na du mën a ànd ak ñëpp. des fois mu ànd ak nit kooku la muy xool ci moom intérêt, su ko gisul ci moom bàyyi ko. ba tax na ci wàllu mbëggeel, wàllu génn jigéen ak góor daf ci daan am déception yu bari. waaye teewul nag muy jëmm joo xam ne jaay taar la, maanaam daal solo ak summeeku ak li nga xam ne mooy di wane taar bi ne ci moom ngir mën cee attirer xale yu jigéen yi. boole ko nag bëgg a exposer xam-xamam ngir mën a am li nga xam ne mooy liggéey bu baax, tekki nekk borom alal. waaye yooyu yëpp daf ci daan lajj, maanaam daal du ko amee ni mu ko bëggee. loolu nag taxoon na dundam métti loolu moom Abu di góorgóorlu di foraatu, lu mu am yónnee ay waajuram, xaaj bi mu def ko ci boppam, di jënd ay yére, ay dàll, mbir yoo xam ne daal su ko dajale woon amaana diirub at wala ñaari at dina am fond bu mu mën a déparé pour mën a am ubbi yëfi boppam tàmbali liggéey. waaye daal dafa gëm ne moom rek dafa war a dem ci entreprise yu mag yi daal ñu jël ko mu nekk secrétaire wala mu nekk fa comptable wala mu nekk fa daal benn ci ña fay liggéeyee ngir mën a am xaalis, am salaire bu baax comme ay moromam. waaye saa bu demee ci entreprise ba waxtaan bu ñu recevoir ko, xool li nga xam ne mooy CVM, xool ay dossier am, xool lépp loo xam ne moom la ñuy soxla ngir mën koo jël, dañu koy jox rendez-vous ne ko dinañ la woo. waaye Abu bu dégloo day déglu bu sonn kenn du ko woo. loolu nag daan na ko découragé loo, mu daan nelaw ba mu naaj mu yeewu. su yeewoo jënd café naan, dugg ci restaurant bi jënd fa lu mu lekk, ñëwaat ci néegam toog taal teleem di seetaan, nekk daal ci ay mbiri boppam. dundam daal nekkoon dund bu yéeme, koo xam ne daal day dem te xamul fan la jëm. ay waajuram itam yaakaar ko, mu yor nag yaay ju baax, waaye baay ji xaw a doy waar, xaw a bëgg alal lool comme moom. waaye xale jigéen yi nga xam ne ñoom lay génnal, maanaam di nekk ak ñoom ci wàllu dund li nga xam ne mooy wàllu mbëggeel, kenn rek la ci koo xam ne ku yàgg ak moom la, koo xam ne daal gis na ne jikko yu baax la yor, tey ku gëm boppam la, ku fonk boppam la, tey ku sàmm boppam la. daf ko bëgg rek te yàlla tax, xoolul ci moom dara. te kenn kooku nag yomb gi mu yomb ci moom, nga xam ne am na ko te sonnul te xam na ne kii ku baax la, li mu bëgg muy ku mu foowee wala ku mu caaxaane mënu ko am, tax na daal du sawar ci ay mbiram. waaye xale bu jigéen boobu moom daf ko bëgg te yàlla tax. xale bu jigéen boobu moo ngi tuddoon Xadi. moom Xadi nag dafa bokkoon ak Abu fi nga xam ne mooy koñ, dañoo bokkoon koñ bu ñu dëkk. moom xale bu jigéen boobu dafa amoon restaurant boo xam ne daf ko ubbi di ci liggéey, lu mu am yónnee yaayam. moom xale boobu di Xadi, situation am ak situation Abu dafa ndiroo, ndax moom itam ma nga dëkk ci beneen village. benn tantam moo dëkkoon Ndakaaru, mu ñëwoon nekk ci moom. bi tantam gaañoo, moom xale bu jigéen boobu di Xadi daal di ubbi restaurant ci koñ boobu di fa liggéey, jël ay xale yu jigéen, lu mu am weer daal di yónnee yaayam. ba seen kër ga nga xam ne fa lañ dëkk sax ca village ba moom moo ko doon defar, moo yor kër ga, ndax yaayam la nekkal ak benn rakkam bu góor boo xam ne xale bu ndaw la, mënagul dara, te yaay ji tamit mag la. noonu itam la Xadi nekkee di góorgóorlu, nekk jigéen ju baax, nekk daal jigéen joo xam ne jigéen ju mën góor la. donte ne nag salaire u restaurant bi taxu koo bari comme yenn xaalis yu bari yi nga xam ne moom la Abu bëgg, waaye teewul moom Xadi des fois mu ci génne Abu lu bari. bu Abu cangee xaalis wala mu am ay soxla yoo xam ne daal dafa jàmp lool te xamul fu mu koy liggéeyantee, su woowee ki nga xam ne mooy Xadi daf koy jàppale daal di koy yónnee. lu ëpp sax moom Abu ci Xadi lay ñëw ci restaurant am di fi ndékki wala mu fi añ te du fay dara. ñoom ñaar daal yàlla boole leen boole gu am solo, ba tax na nag Abu saa bu amee jafe-jafe wala mu jaaxle wala xamatul fan la jëm, day ñëw ci ki nga xam ne mooy Xadi wax ko ay problème am, Xadi daal di koy defal, ànd ak moom te yàlla tax. waaye Xadi daf koy conseil ay conseils yu baax, di ko moytuloo itam yeneen xale yu jigéen yi. donte ne Abu sax day defe ne fiiraange la, fekk demeewul noonu.
fekk moom Xadi dafa xam Ndakaaru xam ay moroomu xale yu jigéen ni ñuy dundee tax na nag mu ne ko Abu góorgóorlu ma ne bu doon sama sago yaay doon sama borom kër dañuy liggéey ba am boole def ci sunu njaboot nga takk ma ñu nekk ñi nga xam ne dañuy dund gu tey dund gu neex waaye ki nga xam ne mooy Abu xam na ne li ko Xadi wax dëgg la waaye ñàkk bopp ak naïf gi ne ci moom tax na rek des fois muy dugg ci xale jigéen yi waaye nag du ci jëlee ndam ay déception dong lu ci jëlee. suñu demee nag ba weer dee te ki nga xam ne mooy Abu li mu liggéey bariwul nga xam ne daal amul lu mu yónnee ay waajuram li mu am yëpp def na ko ci boppam ki nga xam ne mooy Xadi moo koy dimbale xool li nga xam ne jot na ko liggéey ci restaurant bi xaaj ko ci digg bi benn xaaj bi mu jox ko Abu beneen xaaj bi mu xaajaat ko yónnee ko ay waajuram yónnee ko yaayam ak rakkam boobu nga xam ne ñu nekk ci dëkk ba ba tax na sax yaayi Xadi remarqué ne na Xadi lam ko daan yónnee wàññeeku na waaye nag mère bi ku doylu la doo ko wax benn yoon ndax Xadi ànd gi mu ànd ak Abu daal dafa mel ni gisagul ci yokkute waaye teewul mu bëgg ko te yàlla taxul itam mu dellu ginnaaw benn yoon. Abu itam dem ba xam ne nag Xadi mi mooy jigéen ju baax ji gën ci moom mu bàyyi nag caaxaan ak xale yu jigéen yi mu nekkee woon fas yéene nekk ak ki nga xam ne moom mooy Xadi ànd ak moom te yàlla rek tax ngir def ko mu nekk soxnaam. noonu nag la Xadi seetloo ne ki nga xam ne mooy Abu am na changement bu baax ndax léegi bu liggéeyatul day ñëw toog ci restaurant bi taxawaalu ak wëreelu gi mu nekkee woon bàyyi na ko gis na ne daal seen dund ñoom ñaar léegi stable na ngir ñu mën a nekk nekkin bu neex. Xadi itam cofeelam ak mbëggeelam ci Abu daal di yokk lool Abu itam niki noonu ndax Abu ginnaaw yàlla Xadi rek la am ci ko koy jàppale. noonu nag lañ woyalee seen dund ñoom ñaar di dund gu teey dund gu neex saa boo xamee Abu nekk na ci ay jafe-jafe càng ki nga xam ne moom mooy Xadi moo koy dimbale daal di koy jox mu faj ay soxlaam. bi nga xamee ne nag doxal nañ ab diir 3 weer jàpp 4 weer Abu nag léegi toll na ci am soxna bu wér a wér ndax daal fi mu toll nii ay atam moo ngi dem te bu yéexee dina gën a jëm mag te du am li nga xam ne mooy soxna. Xadi itam naka noonu toll na ci am borom kër nga xam ne ñoom ñaar daal sëy rek moo war seen diggante te lu jaadu la ndax loolu la ñëpp di séntu ci ñoom. Xadi daal di waxtaan ak yaayam ci mbirum sëy wax ko ne ko ki nga xam ne moom laa bëgg mooy ki ma la daan présenté mooy sama copain bi nekk fii di Abu moom laa bëgg daal ngeen jàppale ma ci mu takk ma. waaye yaay Xadi nekk ku baax ne ko man bañaluma la dara soo xoolee ba kooku jikkoom doy la nga gis ne jullit la góor la te ku la bëgg la te yàlla tax sa bonheur ñun duñ la ko xañ ndax yow bañaloo ñu dara kon duñ la bañal dara. waaye noonu itam ki nga xam ne moom mooy Abu daal di waxtaan ak ay waajuram. yaayu Abu ak papaay Abu yëpp daal di kontaan ci loolu ndax gis nañ Xadi ni nga xam ne noonu lay jàppalee Abu ak taxaw gi mu koy taxaw lépp yëg nañ ko ndax Abu jamono bu nekk daf leen koy wax te jamono bu nekk ñoom dañuy jot ki nga xam ne mooy Xadi téléphone Xadi daf leen di woo di leen yónnee ay teraanga taxul na daal sëy boobu nekkoon sëy bu yemb. waaye nag Abu li ko doon jaaxal mooy li nga xam ne daal mooy takk gi ak mariage beeg yooyu naka lay demee ndax yorul dara waaye Xadi ne ko loolu du problème natt bi ma bokkoon dajale fa ab xaalis bu takku ngir defar ci sama kër yaay ji àggale li des ci kër gi xaaj bi lay fexe ñu jox ma ko ñu teggil ma xaaj bi ngir ma mën cee def li nga xam ne moom mooy takk gii dox sama diggante ak yow. noonu la daal ki nga xam ne mooy Xadi daal di lijjanti xaalis bu takku jox ko ki nga xam ne mooy Abu ngir ñu waajal seen mariage bi nag ñu dem ca village ba fa nga xam ne mooy dëkk ñoom Abu ca kër yaayu Abu ak papaam. noonu nag mu nekk mbégte ak kontaante bu rëy ci ki nga xam ne mooy Xadi ak Abu nekkit mbégte ak kontaante bu rëy ci ñaari famille. noonu lañu dund gu teey dund gu neex dund goo xam ne daal lépp jàmm ak xéewal dong la. ci noonu nag ñoom ñaar ñu des sa village ba diir bu weer ginnaaw bu mariage bi jàllee ñu nekk ca village ba diir bu weer ñu jébbal Abu soxnaam ñu def li nga xam ne mooy seen aada ak seen cosaan ca dëkk booba. bi loolu yëpp jàllee nag ñoom ñaar nag ñu daal di dellu nag fa nga xam ne mooy Ndakaaru ca ville ba. bi ñu delloo ville nag li nga xam ne nag moom lañ njëkk a def mooy daal di jël appartement boo xam ne ñoom ñaar ñoo fay dëkk. comme Abu amagul xaalis Ami daal di génne ki nga xam ne mooy Xadi daal di génne xaalisam ñu jël ci li nga xam ne moom mooy appartement ñu dëkk fa ñoom ñaar bu ñu xëyee nag
ki nga xam ne mooy Xadi moom dem ca restaurant am continuer liggéeyam lu mu am andi ci kër gi li ci des mu jàppale ko ay waajuram ki nga xam ne mooy abu itam di def noonu nag ñoom ñaar ñuy dund gu tey dund gu neex mu nekkoon nag lu yéeme. fii lañu jëmale première partie bi ñu jox leen dig daje deuxième partie bi ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Sen Production, Islam ca kanam.